day, good day, wonderful viewers. It's your girl, Timal Leisure. Of course, you all know you're watching me from Gendita TV channel, the program that we bring to your way every week, Lunes Sibir. Then we invite one of the baddest, fittest activists in the Gambia here. Activist bi nga xamantene nak mom ci car rek lay nek ci car rek deg lo ma rek ci car so lo ma buga rek we are just going for a commercial break for now, just stay tuned and wait for him. No need for me to introduce him because already xam ngeen ko te su bi age rek lepp dina ba, so stay tuned. Mr. King, Bari Askan Me, you are welcome to Gendita TV channel. Assalamu alaikum rewi Gambia sen harit la king bati askan bi may contane nek fi ci Gendita TV sama pol bi setut nak way xamna wodi wote pol la so ñu ngi fassiyene waxtan fi lo xamni pol lu am jeerign ci askan bi contane na ma nek fi for the first time. Thank you so much, we are also delighted. Ñu ngi contane torop torop pour am na fi because we have so many things to ask you king. Hanga king nak yow nak da nga re yangal Gambia de xam nga lu waaw Gambia mo yëngu rek nekut mako de yëngal kay ñoo bari problème si xam nga té ñun mom dañ nekk nit yo xamni mom bati askan bi lañ dañ dé walu xew ci dëkk bi loolo tax ñu fon yu bari daari king dafa yëngu yëngu wut dëkk bi mo yëngu dëkk bi mo yëngu ngeen ñëw pour régler dëkk bi wala la waaw dañ ñëw pour régler dëkk bi kay of course yeah dañ ñëw pour régler dëkk bi. Okay king, my education is a page bi then I come to realize that you are part of the activists in the Gambia here. Ñi nga xamantene ñoo re taxawal youth ci wala human beings in right. So what is your role as an activist in the Gambia? Waaw, suma role ñepp xam nañ ko. Pour taxawal ñi nga xamni am nañ lu leen naxari ci seen baat égout fi nga xamni suma baat égana ba. Pour di xex lo xamni mu ngi dox ci dëkk bi te warut. Ma ngay xex pour ñu am dunda bu neex, dunda bu xamni da fay dem ba yow mi nga xam da nga dox contane keneen contane. Loolu mo nekk suñ part as a activist. King, te tamit suma because dama dugal sa lii bi account bi te tamit outside there I've been hearing it from people da nga nekkoon artist right, da nga nekkoon artist da nga daan wuy, why do you have to live that way ak nekk a musicien num amee xaalis sorry mais bi nga succeed si num amee xaalis num advancer, why do you have to live that nga dem dugal si youth activist? Waaw time biñ doon woy time boobu dëkk bi bariwut problème, time boobu dëkk baa ngi cool ñu ngi woy di an phone. Bi ma dee ba suma doom bi ñëw nekk artiste moom tam ma ne ko nag ñaari kuy mënuñoo bokka benn mbalka, yow looy def mooy demal bégal artiste yi man ma dimbali leen si seen problème si, moo tax ma jël wee bi moom ma bàyyi ko musique bi. Yeah. Nga jël wee bi léegi mu ngi mel ni like you prefer your son to be an artist then yow nga dem di regle kaay dëkkay. King, why do you prefer to regle kaay in the Gambia here, King? Non, man suma doom bi bu moo prefer pour mu nekk artiste. Ok, dama xam ni dëkk bi foog ñu am ñu sacrifice dëkk boo dem si aduna bi. Man travel naa aduna bi yëpp, dem naa Europe, gis naa nu moo demee, gis naa Afrique. Ma gis ñun Gambia fii. Gars yi fit bi daal dafa des pour nga gën a kaasal dëkk bi wala am na action bu dee xew da ngaa kaasal dëkk bi nga jekki benn bi kii di yuusa xab yi loolu gis nañ ko fi. Da ngaa nekk di kaasal dëkk bi nga am nuyu murit nga jekki rek ne ciw xam nga so moo tax ñu ne ñun dañ ñëw gisuñ dara lu dul dëkk bi kaasal dëkk bi pour dëkk bi tam ñu mën koo jëriñoo parce que nag Gambia dëkk yu advance yëpp ay jine ñëw liggéey dëkk bi ay doomi aadama ñëw liggéey seen dëkk bi ñun tam ñoo war a taxaw xeexal suñ dëkk bi yeah moo tax ñu taxaw jër yoon boobu te incha allah rabbi ñu ngi see dox ay jéego jéego. So yéen a ngi see dox ay jéego jéego ok te tamit as a human right activist how would you describe the current government of the Gambia situation bi léegi nii si Gambia bi naka nga ko describe as a youth activist? Dara baaxut. Current situation ni government bi is poor. Government bi dafa fail yow xam nga ko. Sénégal lañ fail si lépp lu ñu wax defuñ ko. Lan lañ ñu wax? Bu ñoo ñëw ah ñun ñoo toppoon baro di baro ñun ñoo ko toppoon fii Kaw Johnson di wër ak dox ak moom ba Bouva Zone jógee Bouva Zone dem Bakaw lim ñu waxoon yëpp dégga nañ ko dañ fogoon ni suñ ñëwee dunda bi dina yomba leneen rek laa xam ni passe na ko mooy jox nañu démocratie. Waaw loolu moom saaraatu Mr. President waaye apart from that dëkk bi dara doxut.
yo sa doxlo ki doxut ken doxut ñepp gi tok ben auto bu pan de ka baangi miti dunda baangi ser nit yi ñu ngey reey nit yi kum ganar kuy duga do fil se foy dox la goudi soy dox man maangi ni toj lay man ko wacce su ma aimé toj lay parce que courant baangi dem melni bir bu daw de ka bi yepp bon dara baaw dara baaw ngi bobu se nawet la dem wala non courant mu ngey dem suba ngone le kuy dox toj lay ngay doxé toj lay waxon nako mané su nekké gaay bu ga neñ ñun batti askan bi ñu genn ñu jox ñu wave nomba ñu utal len tek ten 20 funded ba lu way am waaw biko li naytul suñ bagage yu baax yaaxu nañ télé yaaxuna fridge yi lakana lo fi laal yaaxuna parce que courant dem ak dem ñun jumping light club lañ ko xamé won waye gamé légui jumping light la moy lampe yu di dem cric crac no it's not funny it's very very sad. It's not funny, honest to god, it's not funny at all. Waye légui lan nga am pour address nawet bi ak government bi concerning about suñ light bi current like current bit of day dem ñew it's not consistent. Yo lan nga fane lolou lañ wara def in order pour lolou mu settle down moy gene fi system bi liñ wara def pour lolou mu go right gene fi ni system bi ñu vote let out ñu gene fi waaw parce que president Arabaro amu problème de way ñu nekk zoranam yeb sen bop lañ fa nekkal leg na suñu bëgge problème bi mu cool nañ fi gene ñom yeb e ba set suñ len gene ñu andi fi ñu cool ñu nice ñu yërem askan bi ñu dimbal askan bi lolou moy solution bi ñu naka la ñoo mëna xamé nga like when you are in the politics politics dafa nekk li nga xamanté dafa foré fum nekk ni ñu fa nekk légui yaakaaruñ gaay because ñu né nga né gaay né kuñu def luñu wara def you understand like everything the government bi dafa poor in general. Now how about légui ñu wara ñu tamit té ñun xamuñ len honestan te ni dogo nit bala mo lu nga ci dara mun na mo wax ne li lay def su demé tam bem duga ci bir tamit mun na mo def lu different thing apart from lolu so la nga fone ñun naka lañ mëna xamé gaay yi ne these people are the one dying for the country, these people are the one that are ready for us to help the nation to go forward. Naka lañ mëna identify particular people yu pour ñu taxawal ci dé wa moy dañu baye ba politiciens yépp ñew suñu waxé sen agenda ñu sét parce que ñu tam ay xel lañ amé suñu déglo sen agenda yi ñu xamni ki limu wax make the sense amna ci mom yaakaar ñu yeb ñu débal ko lo rek la amna ño xamni ñu ngi amé sen agenda yu correct yeah why comme dal li fi nekk mom moy government bi nañ leen fi génné li doxut hajila doxut right now ni ma interview sa ma ngi yakamti mu jeex ñu ñibi bala mo gudi ñu ma attaque ci yoon bi wala courant di dem suma toj lay bi am you can hamoud dekk bi mom ha ñi ñoy last arrest finis 2026 dal nañ boub sen bagage ñom yépp duga sen auto yu neex ñu dem ñu ñaanalante waaw andi fi ño xamni nañ té Gambia nañ ñu yërem nañ baax ci ñun dunda bi du cher Gambia bu ñëk ba nga jégal ma ci cadeau bi Gambien bu jigen soko waxon yo ciaga nga digeen di dem code Gambien ñemutone yi fi ciaga ay foreigner yi ño doon ñom mos di ngeen jégal ma ci cadeau bi di fi def ciaga waye légui demal Sénégal Gambia demal ci Bouba zone bi ci pay ngaay romba ño xamni sax ah sa set len suma chamin because of dole muna blame de ka bi mo miti amun luñ dugal suñ biiri motax boy ñu ngey jaay tay jigen ya ngey jaay bu neex bi parce que amun luñu def luy moy ci di weto ni Gambia te yeen journaliste am ngeen part bu mag bo len so wara wa yeen da ngeen wara dem ci government bi ngeen interview gaay di len wax ni de ka bi neexut li mo fi nekk waye so len toge gaay waaw len moy sen adjer ni non wax len de ka bi neexut de ka bi dara doxut dara baxut fi nit yi lekuñ ba sour dunda bi dafa ser xaaliss amu ci dekk bi liggey amut bo ya ngay jaay tay jigeen ya ngay ciagatu ni ñu ngay dé ci bagwe bi li lañ fi nekké li la dekk bi nekké sarna mom sarna torop waye nak ñu wax ci security bi tamit ak nit yi ñu dé ci Gambie bi légui like it's so sad that da nga gëna rek légui do you know that even sa biri nek sa you are not safe ci sa biri nek man dama lay tok ma halat lolou several times but munuma gis lan nga fane mo wara nek solution bi lañ bëgg am because gene len fi tamit fakk nga ne suñu len fi gene completely tamit dinen mëna am safety buñu nekk di out ba man yaay jame dama bokk ci ñuko votal no mu gene fi wa yaay jame soko setlo bi mo hand over ngori bi mo call president Arabaro lum ko wax don't joke with the security bokk da ci lat word yim ko wax parce que yaay jame xamna ni Gambien bi amut problème waye dafa am ñu rax demal Sénégal bi di nga digal lak yo xamni bu nga jido ba légui muslo ko dégal di nga xamni li mom yan dëkk bi ku nekkay duga
kunne kay duga kunne ka moy duga motax de ying fay gis ni muso ko fay gis ñun xamuñ li ay jigen ñun grey dog sen private party ay goor ñun grey lu nekk nga fi day gis gabier de kabu ndaw bi suñu reende duñ jéla han li li ci pexé dal moy ci ciorti bi taytu mënu ma lay wax pexé pexé mo lay wax moy nañ muñ ba 2026 jot ñu gëné fi ñi parce que xamul tam ma def ñu gëné fi ñi ñi nekk ci bori ci government bi ci president Adama Barrow ñu nekk ci boram ñoñu seen bop lañ fa nekkal kon yow te ñom duñ bugga sa yow nga mit president Adama Barrow xamnañu so mité president Adama Barrow di ngeen wax ñom lu ñoo def Adama Barrow mu na leen daxa motax dañ la koje légui nak yow loy def moy nga o askan bi yépp ngeen boycott gaay 2026 ñu vote leen nonu abal ñu ñu dem ñu suñ bugge sa ñu abal leen auto government bi yépp ñu gëna ñu raxas dik bi bam set texte fi government bo xamni dafa am yermande dafa bax yoko démocratie bi outal ndawi liguey outal système liguey deka bi am sécurité ngay dox courant du dem melni kibit kabaj ken du dox di yoré toj light government bobu lañ buga way fogalone tamit ma yi digé sa cadeau ngena ñu soran Adama Barrow président bi ñoo nekk ñi nga xamantene nekkuñ di def sen liguey right wow understand ñoo xamantene ñom ñoo nekk ñu boni dal let me just describe it like way fogalone tamit Adama Barrow amna yi nga xamantene parce que Adama Barrow ci biir dekk bi la nekk fogalone tamit mom tam amna yo xamantene daf ko dey yek motax mané lañu sanson ko mom ci bopam la ñëkke dañ ko vote dañ ko waccal mom su waccé xam nga dañ ko topé bu waccé dañ do sona bala nga dem di tieñ ki di tieñ kele ciñal ndey mbila gi mom Adama Barrow mi nga xamni mom mo nek ndey mbila bi mom ngay vote out nga andiké da ko xamni mung fa ñun nak dañ am disappointment ci Adama Barrow léna rek la xamni duma ko faté ci mom dama ko gërémé moy démocratie bi démocratie mom samp na ko Gambia lolu mom mom nak motax mané ko président Adama Barrow mun nga am ben award bo xamni mun né ndeysaan deka bi miti won na dey bari won na way na andi na fi démocratie lolu mom dina ko am title bobu andi won na fi démocratie waye bu mu yaaxal lolu nak lolu rek la gis lu mu liggey fi jox na nit yi jaama waye apart from that deka bi dara doxut ñi doxle moy ñi liggey ci ngor gi waaw waye ñi tok di xalaat dépasse ñi tok di xalaat nit ndax duñu reep suñu ci tay ndax duñu reep suñu ci tay ñi tok di xalaat naka lañu amé liggey ñoñu deka bi neexu ci gaay sa ku malo dafa seer légi suma yone drinks dama ko di wax ñaatal bi dig mu ma every day nga laaj ma ñaatal man ko parce que every week ngeen yoka bagage mi ngi gambia dal tok de tok bi ci kanam sa ndé xalaani sa do jek rek joy yuhu suma benen question de moy si sa own halal yow fokk nga né démocratie wala maintain wala ñu maintain def red thing ñun duñ mbam ay nit lañ démocratie man dëkk yu ma dem man ay Sweden Germany Italy Norway yeb dem na fa té démocratie mo fa nekk démocratie ni ku nek dang ko wara dunda démocratie moy joxogna wa buy laal démocratie moy nga am sa full independence and liberty nga wax lo xamni you know lo joxna la ko with your own human right lolou ku nek war nga ko meuna nang war nga ko am waye démocratie dafa and security ñun su démocratie bi and security non so waxe ñu ne démocratie baax ci rew bi xana ñun ay animal lañ xana dekk yu am démocratie ñom ñoo ñu gën baax da ci rew bi war nañ am mo démocratie waye security bi mo wara tight So it's like the government should try to work on security because it's something that is very important. Why fokk nga tamit government bi kesse mun na mo liggey security side bi. Ah su nekku dox man bi government bi kan mo len wara jappale security side bi ñom ño yoré inspector general of police army commander CDS ñom ñoko yoré té ñoñu ño yoré karanga rew bi kon ñom lañu joxoñ barami tuuma ñom government mi ñoo wara dox ci security bi jamono yaay jamme ndax gisoon nga fi reey yi bari ha honestly no motax kon reey bari legi te yaay jamme nek president ñi nek president te ñi xel buñ am ci international bi yaay jamme amul ko parce que yaay jamme dañ ko tamone as dictator te ñom ñu ne ñom ak gaay xarit lañ te yaay jamme dekam bi sefon na time bo ñi sen tay na gis na police ñu ngi bari ci dekam bi ñu ngi def lu nice ñu ngi duga di check waye dañ xamni nekku tali la bandi nek bandi yang ci ruxay ba pare ñaare bi moy bandi soko tey do ko tej one mon two mon bay ko eleg mu gene na man mal tout la nekkon legele nga tey ni ku def crime sa eleg mu ndike la sa keer so tey bandi do ko dugal mal tout 5 years su gene lu mo wone boy moy tu leñ daf leen de ndé tejé de waye ñi dal exec
une chanson d'un deck moi dit solution ñu excellent so king mune ñu excellent ngeen yéne ci bir rekabe because rekabe it's not working fine you understand so king nañ delu ci sa kay gis na né tamé do dé MC Levé Youth Activity Human Rights Activity bi rek wa da nga dé mëna jël music video si da nga dé mëna dugg ci kay jamboré dar té dama réddu ci sa comment section bi is like most of the people feel like na do they mind their business what do you have to reply those people wow ñom ñi mind sen business ya ñom nañ jël man mudut mind suma business yi man ma jël démocratie la ku nekk def la nga bëgga ñom ñi wax ni man duma dé mind suma business yi ñom nit yu bon lañ kenn baaxuti parce que man lo gis ma kako rek ben nit kuñ jaay doole la so duggé suma TikTok ben nit kuñ def lu bon la ma diko kaal wala diko dimbalé waye ko gis mu comment té wax man mayna suma business rek mom nit ku bon la ku ñu baax yépp dañ dé wax ni king li nga def baxna man Gambia bis buñ ma ñappé ak bis buñ ma ñaké Gambia gëna yaaxu mo la lu xew barki dé ma dama doon dem ci ferry bi amna ko ma doon jëli ben soldier moma bi rek mune ma king mune ma waaw mune ma nekul king tv mané ko wa mune ma doñu dimbalé ñun tam soldier yi mané ko ah yeen ma foni mune ma ni ñun suñ difin bi suñ liray suñ liday ñu dé traiter ah xapuñ ak lool dara king wasi def na ci vidéo sama wax waaw dama gis jigen bo xamni dafa fébar ma duggal ci TikTok bi ñu plétal ko jox ko mu dem faju dama amna ko xamni dafa biiron ba am 9 months yagu dara mu need help ma utal ko plate ñu yobul ko ñep gis ne kuma wax suma comment ku bon la yow ya bon yow bi marché nan yow ya bon so lool la king mere yena bon king because dama ray gis sa comment si bari ñi na ñu la has ñi na ñu la wax waye king tamit amulo ci lolu kessa de yangal kate wangi ñangal kati no ya ya kati wangi tammi dangé da nga dé ka gaay dé wa lolu ki la ah clip wali exact wali ah mu ngok laaj nga ma luma bëgg sa parce que fancy wali dañ ma dé call exact di ma dé call king dañ la laaj way wali ni man bañuma wali way wali daf dé def lu bon naka lo wali mia daf doon sey ak mabo gaay tas ñu tas ba paré gaay di def ben way gar wala la wali bi nga wax hej nañ ñu ngi ko tassel ño yaaxa sa xol lol ñu nge gar wala kele man bëgguma ko day jaay ni doole diko togn motax mané sen way bi way ciagala ngeen jigal ma ci cadeau bi ma wax lolu ma def ko TikTok ma tok ñaari fan ma gis sen challenge bobu num tole di sax way ki njapo naka la sa njapo waaw njapo waaw njapo jigen bobu ak niko yalla bindé fomam bi muy té autour khatar bi nan ko pak mané li baxut li la dé wasi wali nitami duñ def lu bax du def lu bax lu bon rek yi baxu ci askan bi ci ñun tam lu bon dañ né toga suñu klifay wali mom suñ ko wali bena ñu ko wax ni bayil mbu bi goor jigen wala mu sol drapeau goor jigen wala jigen di cëlang bu bon wala ñuy merro ay niti lool la doon wasi mom way amma dara du bu agent wali ñun bay fal lañu agetun gën légui fogg nga né walé it's good for the society ci music buñ dé ah yim dé def baxu dé xam nga nak aduna bi nak dafa change parce que nit yi lu bon dañ dé most dé bu gass suma sun generation bi waaw parce que cheikh ahmed cissé mu ngi ni lu bon nak la dé wax dafa bari flowers tu wax lu bax lu bon nak fi la doon wax nit yi nan damaay jaay bu réal li bu ko yalla wéré mu sumé ko lu ndaw la amé ngeen jégal ma ci cadeau bi so yoyep moy dos ci society bi lolé bi ya ha society bi la waw lolou la be ha society bi king nak mo fi nek tay king len fi andi lu ne ci bir lak la mo wax yep la mo wax xamna re mom ragalul dara yeena mu ne kan rek la ragal kesse ga ragal waw so which is very important fam yaakar na ne tamit nit gi so rep be du ragal yaala because koku mo ne ka di greatest so fakk na koku rek lañ wara ragal apart from koku mom so you say dega mom wax ko rek mu jé so ngéné wali mom it's not good for the society parce que bayam chonseka du daan def li chonseka mom ku bax la gisa wo yum daan woy dina wandi sax daf ko dé côté ci coran bi ñu bari ñu ngi wax lolu waye sa dom bi im nekké ci askan bi baxu dé wali mom yu fini rek ay jigéen yi di def ci lañu boni ma sa wali sa du ba ci sora parce que ñu amul tax sax ma wax ci sénégal dama bokka ci ñu chenchen government bi waaw sénégal dama bokk ñu chenchen government bi gisoo sen président bi mo ñew dama suma tiktok
bu mo ñew man dama bok ak ñu tok ci red capet yi dem jël ko ci plein bi nuyu wante mom loxo waxa mom kon motax suma fa gisé lu bon dama ko dé adresse parce que dama fightal gaay fi parce que time bu ma taxaf yu hôté pastef ñu yépp ñu ñew yaay dega ma génné ko TikTok ñu wax ma lu nekk nañ la arrest mané ko nañ ma arrest ci Ousmane Sonko way dama koy campagneal Gambia ma campagneal ko Gambia ba yalla def gaay win motax suma gisé lu bon fofu dama ko dé waxtam yeah how about the Gambia here suñ artiste ñun tamit parce que yaangi figo art new Sénégal félé walé musique yum né wey xam nga mu ngay gara walé ak yoy tamit it's so good now let's talk about the Gambia too because the Gambia bi lañ nek tamit ñun artiste ñoré def yoy tamit ci Gambia jiriyo mo gëna bon force parce que gis na ñu ma wax clipam bu xama wey bu wara gëné mom mo gëna bon waye dafa fekk ay bayam nak parce que deka bu gisul nek nan fa ton bay ton dekabu tawale desna de parce que nak ñu boné ñu fi de clip bu bon mom fi la sampé ba waaw bu gisul bi feñ na ñene na suma dom lañ duma ci dé bugal sori ñom fula gangsta 5 round exactly fofu la bëgg ñëwé sa fula gangsta ak stagal lo am pour wax ñoy tamit waaw ñoy nak suma stagal mom suma mu naane suma dom la sax parce que dat la mari oyé suma ko gisé ci life am bi waye limay ni wax moy liñu def bon na dé ñom ak té nak légui nak dafa dem bi ci Gino parce que Gino gis na dé gana fane mu ngay gëné clip daf ma dé daw nak gisuma ko bala ñu nan domam bi mo dé def lu bon man Gino ma ngi surprise gis vidéo bobu ay xawma déguma sosé waye sosé la fara waye xamna lu xawma olof la fara waye xamna lu bon la parce que ñepp ak mako tag na mani ya nga wax ci walé waxal ci Gino Gino gëna bon waye dafa fekk ay bayam deka bu gisul nek nan toyn bay ton ya nga dega nga ñeu am ba age mira mi ñom fula gang c'est 5 round 5 round wax bobu dafa graw torop bo tax xalé dal na ñaanal gaay rek am pour waxale tamit ñu cieñ ñu def baaxut baaxut cieñ len parce que xam nga lu da di ngeen yaaxa ñiap mag te ñiap mag bo yaaxa bo de di ngi ko lay ak suñu borom moy nit ku japp wara dem julli ngen wax sen wax yu bon yoyu mu am lo xelam dem ba yaaxa julem bo de di ngi ko layo yoyu mom gene len ko ci system bi baawut fogal tamé xalé ñu ngey bil concept bi nga xamantene dañ fa ne sen musique bi su amut comme su amut lu yaaxu rek du dem may gis concept bobu tamé ci Gambie bi fi because da nga gis na ñu wëri so len interview dañ la day wax ne way so woyé da nga dem da nga woy lu discipline fi ken du la faalé ken du la égal way so defé lu yaaxu rek xolal antu bu mu woyé li bi respect ko bi so they may hold si YouTube channel la nga gis na dafa grow because everybody was curious to go and know what foglo na tamit hale concept bobu lañ nekk di bil suma defut lu bon suma musique bi dem ci kanam tamit motax ma somray sal lako deka bu gisul nekk sen bay gisul mo fi andi ton bay ton hale na topako so fu mom dafa gata jeru sañu fe sori hale sen bay moy gisul andi na fi ton bay ton gene ak lifin wagwan benen sogamu defon wagwan yoyu xalé fofu lañ jàngé nga ñoo am ñoom fula gangsta Genio King ak suma doom bi Stagal dëgg la li ñu def dafa yaahu waye tam ci seen bay rek lañ ko jëlé su kilifa yi boné doom yi bon té nak suñu gemb fi kilifa yi dañ bon mostly du ñëpp nak waye ci bay ci kilifa yi dañ andi ay yu bon seen bay jitul ñoom xam xalé tobas rek li ngeen ñëw ci Makamba because Makamba ma la dis lo am pour wax Makamba Makamba dama ko nan gis mom ak Gino ñuy disandé waye disandé soko sétlo dama dan wax Gino ni dama day ñu bari ñu ngey comment mom ak Gino mané ko léna mom bu ko musa disrespect because of man dama am feeling ni mom daf la like because dama gis ni daf dé wax fon yi yeb ngeen ré ngeen entertain nit yi so bu musa lose control ban ko wax la no la ko wadu ras rek lolou mom soko defé na la méré waye ni ngeen ko téyé ni is nice ba paré time bo ma ngi yoré media Gino bi gis na musma text di ma laaj no ma Gino waye jottuma ko jox nak dama faté won waw waye gis na recently mom mu ngi ko jël personnel parce que mom mu ma attack too much dama dé wat Gino bul musa laal périn sam waw because of how mo lutax mu ñëwé ak style bi I'm so disappointed bim ñëwé attack bu because of Gino waay hek na fofu la helam tolu waay comme dama dé waxal Gino rek pour
na respect bi daw dal.